17h lañ ma wax ni ma dañoo woo Sonko xalif général des Mourides parce que dafa nekk di lijjanti wax naa ko bërki démb Macky Sall démb la dem non bërki démb la dem bërkaat démb laa leen Macky Sall day dem Touba ñu teg ci 24 heures Macky Sall dem Touba xalif général bi am lu mu wax ak moom pour ñu dal pour ñu tekkaaral ñu toog pour ñu noppi wax ak ki nga xam ne mooy Macky Sall ba pare ne dafa soxla Ousmane Sonko pour wax ak moom les deux belligérants mu woolu Ousmane Sonko dem mu ñu woo ma à 17h na ma information bi moom mooy le khalife général des Mourides woo na Ousmane Sonko pour mu ñëw wuy si ko à 4h du matin ñu waxtaan balaa fajar maanaam 5h du matin après Ousmane mun naa ñibbi këram ñu ñëw yeggee ko Ousmane Sonko mu nangu accepté Macky Sall ne ko moom Ousmane Sonko du génn këram ak otoom ak délégation am parce que Macky Sall dafa jël Ousmane Sonko def ko prisonnier bugg a jël Ousmane Sonko ne ko day dugg ci oto blindé bu police mu yóbbu ko comme benn prisonnier mu yóbbu ko Touba mu gisanteeg xalif général bi après ñibbisi Ousmane Sonko ne ko maa lànk nee naa la amoo benn loo may imposé yow bu la xalif général bi wooye dangaa dugg si sa oto dem wuy ji Touba ñu yuuxoo la bu ma xalif général bi wooye damay dugg sama oto ànd ak sama délégation wuy ji kenn du ma dugal ci ay oto police bu la neexee ngeen escorté ma mais dugg oto police Macky Sall dafa jël Ousmane Sonko ne ko da ko bëgg a dugal ci biir oto police bi comme prisonnier xanaa xamul leen ni prisonnier rek mooy dugg ci ay oto police di wuy ji buñ la jàppee ci gris bi booy wuy ji dootoo dugg ci sa oto police ngay dugg boo demee ba kaso police moo lay jël si di la yóbbu tribunal wala biisu li nga xam ne moom mooy oto pénitencier yi donc Ousmane Sonko Macky Sall da ko bëgg a def ci biir mine comme prisonnier bu ko jël ci oto police mu nekk ci biir mu yóbbu ko Ousmane Sonko du nangu nga mun a te ko yóbbu ko du nangu dugal ko ci ay auto police comme nu mu defoon foto ko loolu du ko nangu parce que du prisonnier bu ko nangoo rek doon prisonnier moo tax Ousmane Sonko yónneewaat ñooñu ne leen dem leen ngeen wax xalif général bi pare naa pour ñëw mais Macky Sall def ne ma du ma génn sama kër dem wuy ji ak sama oto ak sama délégation damay dugg ci biir auto police blindé bi ñu yóbbu ma comme ni ñu ko defee du ma prisonnier loolu moo waral démb gisu leen Ousmane Sonko te pourtant bëri munu fa woon am parce que xalif général bi 4h du matin la convoqué Ousmane Sonko 4h du matin da la ko convoqué 4h du matin la ko wax pour mu ñëw wuyu si ko donc Ousmane Sonko naroon na jóg à 3h du matin wala 2h30 ñëpp di nalaw mu dox ndànk loolu yëgu ko kenn yëgulu ko kenn man 5h la 17h laa ko yëg te buñ may jox information bi dañ ne ma bu ma ko wax pourtant def naa live ñu ne ma bu ma ko wax naa ko sama ñaari nit nag wax naa ko ku jigéen wax naa ko ku góor ñaari nit ne leen Ousmane de 4h du matin tey boo def naa dina fi jóge mais dafa nekk ci werante parce que moom dafa ne du dugg ci auto police di wuy ji ki nga xam ne mooy xalif général des Mourides du ko def nee na loolu du ko def du dugg ci auto police du prisonnier ci werante boobu lañ nekk mais bu ñu jubóoyee Ousmane Sonko dina wuy ji xalif général bi buñ jubóoyee bu ko Macky Sall nangoo bàyyi mu dugg ci otom ànd ak délégation dina wuy xalif général bi parce que jox na ko convocation pour mu ñëw wuy si ko à 4h du matin 4h du matin kan mooy génn xanaa Touba di nga leen fa gis waa Touba dinañ génn ñoom recevoir Ousmane Sonko gàttandu ko ak libérer Ousmane et cetera comme ni ñu yuuxoowee Macky Sall dinañ bégee Ousmane Sonko parce que yàlla moom la yàlla fal nañ ko faale ku faalewul Ousmane bu leen ko faale yàllaa ko fal yàlla moo ko fal kenn du suul maanaam takk ndeer kenn mënul nëbb jant yàlla moo jël Ousmane Sonko def ko takk ndeer def ko jant kenn mënu ko nëbb da nga koy bëgg a nëbb muy feeñ nga loo def kenn du suul takk ndeer loolu yàlla moo ko def Ousmane Sonko ku nangul yàlla rek noppalu ku nangul yàlla noppalu ba ma ko yëgee bañ ma joxee information dañ ne bul ko génne mais comme affaire ba cóol na mujjul am ma génne ko Ousmane nanguwul dem tout simplement parce que Macky Sall moo ko bëgg a dugal ci biir auto police
yóbbu même mbete prisonnier. donc les gars newoon naa leen xalif yi ñoom ñu ngi dox diggante bi Macky Sall nee naa leen bu ko Ousmane Sonko téye loxoom mënata ko ne ko yóbbu ma du ko yóbbu Ousmane laal dee la joxoñ dee laal dee jege dee bañ dee ku ko songu sànku wax ji dadul neen Sonko ku ko songu sànku loolu waxante wuma ko baatin la baatin da ngeen di gis nit yi rek mais baatin la yàlla moo ma ko sas moo ma ko déy ci ab guddi yàlla moo ne ma nee leen Sonko ku ko songu sànku ma génn Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa parole Sonko ku ko songu sànku Sonko gars yi di tëb di dal yàlla moo ma ko déey moo ne ma nee leen Sonko ku ko songu sànku ma génn ne leen Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral Sonko ku ko songu sànku Sonko Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa parole Sonko ku ko songu sànku Sonko Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral yàlla moo ko taal moo ko aj moo ko leeral justice bi ci duggoon di ko jéem a fenal ñoom ñëpp sànku nañ ña ngay daw di làqatu comme deewu kaña Macky Sall ba mu ko songee dëkk ba tàkk na déggu leen ma de juge yi defoon lu salte ñëw daw nañ